asalaamaaleykum yéen waa groupe whatsapp Ar-Rahma ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ñëwaat ak yéen ci seen naafila fukkeelu guddi ak juróom ñaar ci weeru koor fukki rakka ak ñaar lay doon rakka bu ci ne nga tari ci fatiha benn yoon teg ci inna anzalnaahu ñaari yoon ak lixlaas ñaari yoon sëriñ bi nee na ku ko def incha allah des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni li mu ko njëkk xam yàlla ba ki ko mujjee xam bu fekkee dafa tawatoon dana wér bu amee woon bor yàlla dana ko fay jërë ngeen jëf